toute l'actualité à temps réel, sur Référence TV. Maaleykum. Abo Gadiaga, blessé par les vampires du régime Macky Sall. may wax ci cadre rassemblement des victimes di def benn entre parenthèse ci Y'en a marre parce que tey jii ñoom ñooy yitte bi nga xam ne si fa rassemblement des victimes ñoom la ñu war a répondre ñoom nag dañu perte seen départ perte gi ñu perte seen départ moom lañ leen bëgg a leeral France bi leen doon financé ba ñu trompé Sénégalais yi ba def Abdoulaye Wade coup d'état populaire lañ defoon ba seen compte yéen leen versé loon xaalis ya ak li waraloon fekkee ma ci boole yooyu yëpp fi la ñu fekk ñun en 2011 kon Y'en a marre amul dara lu ñu leen di dégluwee ay nit leen yoo xam ne si amatuñ benn crédibilité ci kanamu Sénégalais yi ndax nit doo ko trompé ñaari yoon te ñun la ñu rey ñun la ñu tëj kaso ñun la ñu blessé ñoom bi Macky Sall di pousse élection yi di rey ay dizaines de personnes ñoom ñi ngi woon ci dëkk bi lan moo gën a garaaw pousse élection mësul am Sénégal kenn déggul woon Y'en a marre foofu lañ leen soxlaa woon ñun ñi xeexoon nag Macky Sall ba dindi dictature ci dëkk bi dindi inconscience bi amoon ci dëkk bi ñoom ñooñu amatuñ lu leen di déglu te nañu xam ne ñun pare nañu bu baax a baax nag pare nañ comme noo ne ñoom pare nañ te ñi ngi jëm assemblée nationale ñi ngi wax nag le ministère de l'intérieur na xam ne ñun rassemblement des victimes pare nañ pour xaar leen ba ñu daje assemblée nationale na état bi teel a jël ay matuwaayam te xam ne du ñu may kenn muy attaquer pouvoir bi di ko jaaree si ñun du ñu eselu kenn ñun lépp lu ñu war a séq ak état ak lépp lu ñu war a séq ak Sénégal dinañ ko séq ak Sénégal soxlawuñ ci benn membre Y'en a marre mu ciy intervenir. fi may tëjee mooy di wax assemblée nationale nañu yokk seen communication interne bi manqué na trop. di wax nag ministère de la famille nañu yokk jéego yi ci compensation victimes yi ndax bari na ci ñoo xam ne ñu ngi ci ay difficultés yu metti te liggéey bi dafa yéex trop muy lenteur administrative bu dépassé nañu yokk jéego yi fexe ba enquête ñëpp def recensement ñëpp ñu mën leen a compenser ñun war a fajit nañu gën a accélérer faj bi fexe dajale ñëpp jéem leen a xam faj leen ci lu mu gën a gaawee ndax yéexaay bi permettre na jafe-jafe yu bari mi ngi am Y'en a marre nag ñoom du ñu nit ñoo xam ne si jar nañ ñuy attardé wu lu bari ci ñoom mais dinañ leen wax ni leen pare nañ di leen xaar lépp lu ñu pare rek ñun pare nañ ko te ñu ngi leen di xaar nañu xam ne li ñu defoon ci Macky Sall lu ñu pare pour ñoom moo ko ëpp. Référence TV, la chaîne de l'innovation.